أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk yi ñi sétane fi ci Infoline TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di leen bal xaq di ñaan yàlla defal ñu jàmm defal ko mboolem julit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu del ci wat tay ci suñu émission bi di xam suñu diine ngeen ànd ci ak seen xarit seen soppe oustaz Mass Ndiaye ñu fasiyene wat fatalante tay lenn ci suñu walu diine insha allah tay nak ñu del ci wat ba tay ci koor gi fasiyene fatalante yi nga xamne mom moy faratay koor lan moy koor ak faratay koor xeyna sax lolu dafa warona jitu waye mu melni fatalante mom du wessu ndax amna ñuko xamone amana buñ ko waxe mu gëna bes ci ñom ñuko xamagul buñ ko waxe muy bind ci ñom ñun ñukoy waxit mu doon lo xamni fatali wat sunu bop murajaa lay doon ci ñun kon yalla ñu yalla defal dégg ak top koor nak ñu bari dañoo japp ni koor dal moy bayyi lek bayyi naan koor mom banam buñ ko firé lughatan asawbu ci lak bi rek moy téyewu lépp lu nit ki téyewu tay xey tay nit toute la journée duma wax lolu koor la toute la journée ngay tay duma dox lolu koor la way nak yalla koor gi ñu digal moy téyewu ci lek ak naan koor mom buñ ko firé ci borom xam-xam yi niñ koy firé moy al imsaku téyewu anil akli wa shurbi wa jami'il muftirat téyewu ci lek ak naan ak mbooleem luy dog koor kon buñu jàpp ni lek ak naan dong moy dog koor amna yeneen yoo xam ni masalan sëy nit ki sa soxna lum la lew ci bëccëgu weeru koor xaraam na la lum la lew bëccëgu weeru koor xaraam na la boo séqeeg moom sa koor yàqu na kooram moom yàqu na kon loolu ci li yàqu koor la bokkut ak lekk bokkut ak naan ba tey jël dara jàllale ko sa gémmiñ mu jàll sa biir même bu nekkee li nga seex du lekk jëloon benn dumbulu wëñ seex ko yéey jàllale loolu du dund waaye yàq na sa koor kon lépp loo xam ni dafa jaar sa biir gémmiñ dugg loolu dafay yàq koor kon daal koor a ngi noonu du lekk ak naan dong bu ñu ko yemale foofu nit ki woor jëmmam na fexe jëmmam lépp woor làmmiñam na ko téye ci wax ci deru gor yi di tuumaal gor di wax nit maanaam di jëw yooyu baaxul ci bépp jamono waaye rawatina ci weeru koor déglu ay jëw ak jëw soriyoo wuñu ndax kat kii jëw bu amul woon ku ko déglu amaana du wax waaye yaa yow mi toog di ko may di ko déglu moo xam ni am na kenn ku ko may nopp yow yaa ko tee noppi kon nañu fexe ci weeru koor bi suñu nopp yi na woor suñu bët yi na woor ci xool loo xam ne daganul xool lu daganul nag buñ jàpp ni xool ko ci mbedd mi maanaam ki nga jàkkaarlool face à face boobu dong moo daganul déedéet sa téléphone bi nga yor di ci xool loo xam ne neexul yàlla daganul télé bi ngay xool loo xam ne neexul yàlla daganul moo ki nga jàkkaarloog face à face ñoo yam kon suñu bët yi nañu fexe mu woor suñu tànk yi aussi nañu fexe mu woor tànk bu ko yóbbu fenn foo xamante ni yàlla bëggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggul suñu mbooleem jëmm na woor suñu xel kazalika ñu def suñu kémtalaay kàttan di fexe tënk ci suñu xel ñu fexe di ko tënk ci lu neex yàlla xel moom mënoo koo tënk sax 100% ndax léeg-léeg sax waajur wi la sukk jur nga xalaat ci moom lu ñaaw léeg-léeg sa benn mbokk nga xalaat ci moom lu ñaaw waaye yow yaay fexe xeex ak seytaane côté boobu ba mujj koo xalaatal rek lu rafet nga koy xalaatal kon nanu fexe suñu mbooleem jëmm ci weeru koor ñu fexe mu woor ñu boole ko nag bàyyi lekk bàyyi naan suñu koor soog a wér ñu soog a am koor gu wér ndax koor ragal yàlla la war a jox koor nag
ñaari farata la am, ñaari farata. benn bi mooy yéene, benn bi mooy téyewu ci lépp luy dog koor. yéene nag ci ndorteelu koor gi lañ koy def. bu ñu nee weer wi feeñ na rek man naa yéene fas sama xol ni damay woor diiru weeru koor gi 30 jours yépp dama koy woor. sama benn yéene boobu doy na mën na maa yóbbu ba koor gi jeex bu fekkee nag awma fi benn ngànt ci diggante bi bu tax ma arrêté sama koor. masalan jigéen bi yéene ci ndorteelu weeru koor ne damay woor koor gi yépp woor 10 jours mbaax dikkal ko fi kooram arrêté mu toog quelques jours yu mu woorul, kooku bu demee ba set bay commencé waat woor dafay yéene waat. yow góor mi nga xam ne weer wi feeñ na nga yéene woor quelques jours daal di feebar ba teelaa woor, boo demee ba feebar bi tane ngay commencé waat woor da nga yéene waat. waaye bu dul loolu sa benn yéene bi nga yéene woon yóbbaale na la. mi ngi mel ni rek ku taxaw di naafila ne fukki ràkka ak nangam laa bëgg a naafila, kooku ca commencement ba la yéene woon ni day naafila nangami ràkka donte dina julli ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal, waaye yéene ba ca commencement ba la ko dugaloon. bonul nag nga yeesalaat sa yéene chaque jour, loolu dara nekku ci. waaye benn yéene bi nga yéene woon te ndorteelu koor ga mën na laa yóbbaale. yéene moom mënta ñàkk ci jaamu yàlla, ndax innamal a'maalu binniyaati, jëf yépp yàlla mi ngi ko tënk ci yéene yi. kon yéene nañu xam ni farata la. yow mi nga xamante ni nag da nga ni suba duma woor, masalan suba duma woor, yaa xam lu la teree woor, da nga ni daal suba duma woor. nga dem ba fajar jot nga ni naa fa woor, yëgal ni sa koor googu danga koy fay, ndax yéene woo woon. yéene dañ koy fanaanoo avant fajar di jot, foofu la yéene bi war a duggee. guddi gi foofu yéene baax na, waaye daal fexeel yéene bi dugg avant fajar di jot. bu fajar xasee jot ku yéenewul woon yëgal ni yow sa koor googu zéro la. kon nag bu dee yéene woon nga ca njëlbéen nga, xëy na nit ñi fi ñuy gën a amee problème mooy premier jour weeru koor. ñu ne tey la séentu bu njëkk masalan, ñu séentu ku dem gisuñu ko wala jotoo benn information nga tëdd yeewu suba teel ba nga yeewu amaana julli nañ ba pare nga dégg ñu ne weer yi feeñoon na, instant boobu dootoo lekk dootoo naan ndax ormal weeru koor, waaye bis boobu danga koy fay. ki nga xamante ni nag yëg na ni weer yi feeñ na avant fajar, kooku mën naa yéene avant fajar. problème bi ëpp nag jigéen ñee koy jànkonteel. jigéen bi setul ci weeru koor waaye ci guddi gi set na ci guddi gi avant fajar di jot, kooku dafa war a yéene même bu sangoogul na yéene ni su ma xëyee damay woor. waaye day gis jigéen bu set ci guddi gi moom xalaatu la woor suba ndax sangoogul, bu xëyee suba ginnaaw suba ba moytuwul la programme pour woor. yooyu dañ koo war di saytu. jigéen bu setul del saytu sa bopp bés bu jot, guddi gi del saytu sa bopp avant fajar di jot nga xool boo setee rek yéeneel, même bu dee sanguwoo mën ngaa woor. ki fanaanee janaba, ki nga xam te ni dafa war a sangu set, ki sekk ak soxnaam, ki gént gis man yu ak lu mu doon, kooku loolu terewulaa woor. boo xëyee yeewu 9h te fekk yaa ngi waroon na sangu set, du tee war ngaa woor. léegi sangu set bi yéex a sangu set bi yéex a julli gi kooku leneen la, waaye koor gi moom danga koo war a def. jigéen bu setul daal lañu wax ni moom mën naa bañ a, waaye boo xasee set sangu nga sangoogoo dangaa war a yéene pour woor. kon yooyu ñu bàyyi ci xel. kon yéene lu am solo la ci bépp xeetu jaamu yàlla, waaye rawatina ci koor. ñaareel bi mooy téyewu, mooy ñaareelu farata bi, téyewu ci mbooleem luy dog koor. lépp luy dog koor rek da nga cee war a téye sa bopp. wax naa ci sànq nag ni am na yoo xam te du lekk buñ ko jàppee lekk ak naan kese. lekk ak naan kese déedéet. amaana murtad génn ci diine, loolu ni muy yàqee njàpp yàq sangu noonu lay yàqee koor. bu ñu foog ni nag murtad rek mooy jékki-jékki génn ci diine islam carrément dugg ci beneen diine. am na kàddu yoo xam ne nit ki bu ko génnee ci gémmiñam dong génn na ci lislaam. kàddu yoo xam ne nit ki bu ko génnee ci gémmiñam rek génn na ci lislaam, dangaa war a tuubaat. ku jékki-jékki daan ne man de alxuraan bi gaw ma ne waxu yàlla la, te loolu sa xol nga ko fas, sa biir xol nga ne alxuraan yàlla waxu ko. boo bu dee sa xol nga ko fas, yëgal ni instant bi nga ko wax génn nga ci diine. kooku bu ko fekkoon a woor kooram kooku jeex na.
yàqu na njàppam moomu yàqu na. bu tuubaatee nag delsiwaat gis ni erreur la wax mu tuubaat delsiwaat bu boobaa dafa war a waxaat ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah de waaye njàpp mu ko fekkaloon njàpp moomu yàqu na. kon mbokk yi koor a ngi noonu ay farataam a ngi noonu muy ñaar waaye tamit ba tey koor dafa am jamono bu ñu ko war a def nekkul rek léeg-léeg ñu boole ci loolu sax daal ne lii ci farata yi la bokk maanaam dafa am jamono bu ñu mën a def koor du ko mu neex rek nga ni bëccëg gi 12 heures de temps la wala 13 heures de temps naa ko def guddi gi kon mu neex bi déedéet koor maanaam bëccëg lay doon du doon guddi zaman bi da cee am solo muy jamono bi mu war a doon. kon yàlla nañu yàlla may ñu mën a xereñee farata yi yàlla nañu yàlla may ñu mën a koor ci jàmm yàlla nangul ñu suñu koor nangul ñu suñu naafila bépp xeetu naafila bu ñu ci def yàlla nangul ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla boole ci ñuy dégg wax wala ci ñu gën a rafet ñu topp ko in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu